bés boobu la woon xew-xew boobu la woon waaye ziar bi sëñ bi lan mooy cosaan li sëriñ Jili alhamdulilah ziara mooy li taalibe war a defal sëriñam siyaare bii nag ñu jëmee ci Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon naa daaw fii maa ngi waxaat ne Cheikh Ibrahim moom benn bés la amoon bu mu sàkku boppam ñu tuddee muy bésam moom nga xam ne ku ca dem moom nga ci dimbale mooy gàmmu gii nga xam ne ci leen jublu si muy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam amma ziyaare bii nga xam ne nag moom lañ dëgmal si akaabirul muqaddamina maanaam magi muqaddam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom nga xam ne yàlla daf leen a jëriñi ci boppam jaaree ko ci buntab Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim nekk seen wasila ci yàlla nga xam ne seen ak jëriñu ci yàlla ci Baay Ñas la jaaree ñooñu ñoo dajee gis ne kat wax dëgg yàlla bu alom bu lëg lekkee alom war na koo gërëmee coy wala sax war na koo gërëmee borom coy ñu gis ne borom coy nag ci ñoom ki jaar ak ñoom fii bañ xàgg ci borom coy mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu tànn bés pour ziyaare ko ziyaare nag moom mbir la moo xam ne ci yoonu tasawuf maanaam yoonu sufiyanke yoonu ngëb kurus yoonu gëm kalifa yoonu xam wasila mbir mu yàgg la daanaka ci cosaan yi nga xam ne moo cosaanu yoonu tasawuf ci sartaam ya wala ca xatteem ya ziyaare ca la bokk loolu nag moo continuer di continuer ba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu li feeñ ci loxoom ay góori yàlla jëriñoo ci moom ay nit ñu baax ay mag ñu baax ñu ne nag nañ ko sosal bés pour ziyaare ko di ko fekk Medina Baye gi nga xam ne ni moom moo ko sañcal boppam di ko ziyaare si incha allah su ca kanamee danaa gën a ñëw ci ñi nga xam ne ñoo cosaani ziyaare boobu danaa ci wax lu bëree bëri waaye lu mën a xew rek gis nañ ne jot na pour ñoom ñu delloo jukkal seen sëriñ waaye jot na itamit pour ñu jëli ziyaare du dara la mooy nit koo xam ne dangaa dem xam sa lu tuut yóbbu ko yóbbu sa jëmm ji nga xam ne wér na la ne dara baaxut ci dara matut ci nga dem pour ñu defaral la ko ca cër ya defaral la ko ca xol ba defaral la ko ca roxo ya nga dem jébbale ji loola boole koog sa tuut tamit yóbbu ko pour bëgg a sakkanle siyaare koo gis mu koy def rek lam xam lu tuuti la mu bëgg mu bëri mu dem joxe ji ko ngir bëgg a bëri le lam xam tamit bëgg nit ak sakkanal mu dem yóbbu ko ngir bëgg mu sakkan mag ñi nag bañ bëggee sakkanle ci jëmm ci xol ci roxo ci xam-xam ci seen lépp seen xaal ak seen nafs ak seen nafis dañ daan ko jébbali sëriñ bi at mu jot ñu tànnal ko bés di ko ziyaare ji xànd gi tamit sax ñoom seen dund gi yëpp bàyyi lañ ko jébbaloon waaye daan nañ tànn bés boo xam ne bés bu ñu xàmmee la daan ko yóbbu ngir di ci tànn bés di fekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu suñ ko fekkee an li ñu ci jublu mooy mu yokkal leen yi ma la wax mu defaral leen yi ma leen wax la ñuy joxe yi tamit ñu sakkanal ko te wax naa la ne jëmm daan nañ ko joxe daan nañ joxe xol daan nañ joxe roxo daan nañ joxe seen zaahir ak seen baatin daan nañ joxe yi tamit seen alal loolu mooy sabab yi ñu jóg ne dañuy ziyaare ji Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ziyaar muy lu am solo ci jullit bi digganteem ak li mu sopp dëgg la ak li mu bëgg dëgg la ni nga ko waxee muy loo xam ni itam ku ko xool ci lislaam gis ko ci bu baax a baax rawaate na nag li nga xam ni mooy ahlu tasawuf dëgg la kon ziar boobu nekk lu yàgg ndax koo xam ni Mawlana Cheikh al Islam mi ngi fi jóge woon 1975 te ziare nañ koy ati at ci nekkam ku nekk it xam li nga xam ni moom la ziar di jëriñ am na loo ci junj léegi moom lay jëriñ ki nga xam ni moo koy def ndax ki nga koy defal day nekk nitu yàlla koo xam ni wóor nañ la boo dee doxee ay jéego jëm ci moom dem gi ngay dem ba yegg ci moom lépp ay yiw la jataayam moom ay yiw la ngay jële ci moom itam lu yiw lay doon njëriñu ziar yi dugg nga ci waaye ñan ñoo sababoon ak ñan ñoo doon jeeti liggéey boobu xam nga wax naa la léegi ne la sëriñ moom du wax ne ñëw leen ziyaare ma taalibe yi ñooy bëgg a ziyaare loolu rek sew-sewang ci bu wane ne kon kii ziyaare si moo soxla waaye ki ñuy ziyaare si soxla ndax bu fekkoon ne ki ñuy ziyaare si moo soxlaal dara ki koy ziyaare si kon daay wax ne ñëw leen ziyaare ma waaye dama daan toog ci plateau bii ak yow wala ku mel ni suñ mbokk papa maa ngi koy nuyu de passage di wax ne tey maa ngi fi toog ci xoote boo xam ne xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane moo ko woote mais su ma toogaay bii tey du ma wax mukk ci xoote boo xam ne xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane moo ko woote maa ngi wax ci xoote boo xam ne akaabirul muqaddamiin yi suñ baay yi suñ nijaay yi suñ mag yi ñoo xoote bi nañ ñëw gunge leen ñoom ñi ñu mag ci yoon wi ñun ñëpp ñu ànd dem jébbali suñ bopp borom yoon wi dem ziare ji ko ziare bii nag ñu ko sos mooy mag ñi àndoon ak baay danaa ci tudd quelque waaye na ma international bi baal parce que national bi rek ci lay tudd tuuti ci ay nit pour ñu xamee ñu yóbbaale ñi ci des boo tuddee lu tuuti dana mën a yóbbaale la ci des alquran léegoo léeg
mu tudd baaroom fekk polop baaroom la ciy jublu léegoo léegi mu tudd polop baaroom it fekk baaroom lépp la ci jublu léegoo léegi teen mën a loxo fekk baaroom ya rek la ci jublu léegi ci gàttal loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy danaa tudd ñenn keneen ku déggu turam ci tur yooyu tamit buñ tax nga foog ne dama laa xamut waaye ñëpp laa xam waaye émission bi dañ koo tegut fii pour bi tudd ay tur suñ bëggee tudd ziyaare bi danañ tudd cosaani ziyaare bi xel dana daj ku ñu wax Ma Abdou Ñang Ma Abdou Ñang doomi Cheikh Ahmad Boucar Ñang la woon ñaandoon ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moom lañ tuddee Cheikh Ahmad Boucar maamam maanaam bàyyi Ma Abdou moom mooy Cheikh Ahmad Boucar moom lañ tuddee Cheikh Ahmad Boucar suñu xarit boobu sëñ ji li mën ak yow ñëpp Ma Abdou Ñang moomu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a xalaat nañ siyaare Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu siyaare boobu mu daan def moom su bàyyee ba pare mu jël ci dugubam boole ko xalalam ak ki ganaaram ñëw jox ko bàyyi def na ko ab ñaari at ñetti at mag ñi ñu ne mag ñi door leen fekk si bi leen mag ñi fekk see nag ñu wax ne ku mel ni suñ waajur suñ maam suñ bàyyi Aboubacar nil Musanna Cheikh Serigne Baye te Baye Niass mbokk ak Baye Niass benn Baye te Baye Niass mu joon yóbbu ko dëkk bu ñëwee kër Madiabel mu toog fa ba léegi njabootam nga fa lañ toog fekk si ko ci ba pare yi tamit wax ko ne ko nañ sos beneen bés boo xam ne gannaaw buñ jaayee mbay mi ba pare la dañ koy def tuddee ko ziyaare boo xam ne la ëpp ca lañ caay yóbbu xaalis lay doo daa ànd ak addiya te addiya jële ca ëpp dafay nekk loo xam ne jaay nañ ko ba pare mu nekk xaalis ci poos ñu ziyaare ko sëriñ bi ca jamono joojo suñ maam suñ baay Cheikh Mamadou Lamine ñu ko daan wax Lamine Tuuti soxna jamono jooju bokkoon na ca mbooloo mu mel noonu ku mel ni Baye Cheikh Omar Touré nga xam ne mu ngi mujjoon dëkkandoo Fann ca la bokkoon ci muqaddam yu mag yi la bokk njabootam gaa ngi ba léegi bokk ci ku mel ni suñ maam Cheikh Ibrahima Fall Koosi ci la bokkoon ca mbooloo moomu ku mel ni itamit Baye Seydi Ali Cissé moom duñ ko wax sax ndax mooy buñ ñëwee moom lañ fay fekk ndax mooy buntab sëriñ bi mooy xalimbaak sëriñ bi mooy loxo ndoy door ak sëriñ bi ñooñu ci gàttal ak ku mel ni Baye Cheikh Ousmane Ndiaye nga xam ne moom itamit suñ maam la suñ baay la njabootam gaa ngi fi ba tey ñooñu ku mel ni Cheikh Hassan Dem gannaaw gi buñ ñëwee ñooñu ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñoo daan waaxu di ziyaare gi Baye lii kat xalilun la min kathirin ci ñi nga xam ne ñoo sos siyaare Baye bi ci muqaddam yu mag yi comme li ma njëkkoon a wax rek nañ ma pardonné tudd ñu bëree bëri Dakar gii mën nañ fa tudd ku mel ni Baye Cheikh Omar Kane bokkoon na ci muqaddam yi fi Baye tegoon Baye Alaaji Lamine Diaw ci la bokkoon suñ maam Ibrahima Ñang ñu ko daan wax Baye Ibu Ñang di papa ñoom Mouhamad Ñangi ñii ci la bokkoon ñii ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo daan départ di ziyaare ji Baye li ma wax nii daal ci gàttal lu tuuti la ci muqaddam yi nga xam ne nii ñoo sosoon ziyaare bi ci kàngaam yi nga xam ne ñoo daan gunge Baye suñ ñëwaay daan fekk fa ku mel ni magi sëriñ bi di taalibe mi tamit Baye Alaaji Mo Zeynabu fekk fa Baye Mahmoudine fekk fa Baye Haadi ñu ñëpp ay magi sëriñ bi lañ ñoo xam ne ni yàlla daf leen a boole woon Baye Seydi Ali Cissé wax naa leen moom lañ daan fekk si ndax mooy xalamul faydati moo doon buntab sëriñ bi bala ngay dem ci sëriñ bi ci moom ngay jaar noonu dem suñ demaani tamit nañ daan def ba léegi moom la ñuy def ànd ak moom dem ziyaare ji Baye loolu mooy li nga xam ne moo sababoon ziyaare bu njëkk ba ñu daan ñëw di ziyaare seen sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daan ci tonaxu loolu tamit nag buñ ñëwaan sëriñ bi daan ko fuglu su ñëwaani tamit sëriñ bi tatagal leen ñu joxe seen ziyaara sàkkul ndollan comme ni ma ko waxee nii danaa ci fàttale ko sax benn wax bala ñuy continuer bàyyi sëriñ Mbaye loolu laa bëggoon jëm waaw kay bu ñëwee Fall dana am ay kàddu yu fa génne waaw te borom xam-xam bu doy na Mawlana Cheikh Islam bu ñëwee daan na am ay message yoo xam ne daan na jàll ci ziar bi dëgg la nga xam ne nekkaale yóbbal itam ci ñoom dëgg la daan na bëri ay message lool xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima sax moom radiyallahu anhu ba ñuy junj sëriñam ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu daf ñoo wax nañu Cheikh Tidiane Chérif wax na ci téere bu ñuy wax Ifada al Ahmadiya li muridi saadati al abadiya nga xam ne mboolem aqwaalu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu lañ ca dajale benn muqaddamam Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci ñaxandam ak moom ci dundam dajale ko Baye daf caa wax ne Cheikh Tidiane wax na ci biir téere ba ne kayfa bir rajuli yakunu maahu cheykhahu fi l baladi wa yagibu anhu thalathata ayamin lam yazurhu mu ne Cheikh Tidiane Chérif dafa wax ne nan la taalibe di nekkeeg sëriñam ci dëkk wala ci menn réew taalibe bi mën a toog lu mat ñetti fan te du ziyaare ji sëriñam bàyyi nag su ko waxaan daf ci daan teg na wadaa wax ji la ma nettali ci suma sëriñ Cheikh Tidiane yi xaalawu Cheikh Tidiane wax na ko taajuban ngir ak yéemu Cheikh Tidiane daf ko wax ngir yéemu ci koo xam ne dafay woote ak taalibe te du ziyaare sëriñ mu teg ne min daawati imriin al muridiyata maa hada taqsiril kabir waaw bàyyi mu ne boo déggee Cheikh Tidiane wax ne taalibe ni muy xamee sëriñam ñetti fan wala mu am ak sëriñam xat
wala mu am ak sëriñam ñetti fan ci dëkk wala ci réew te du ko ziyaare gi bàyyi mu ne Cheikh Tidiane wax loolu rek mu ne moom lu déggee ci ne Cheikh Tidiane wax gi mu ko wax dafa yéemu mu ne lu dara gënte kiim taanu lu mel noonu loolu nag seen jiiri su ma ko waxee tey da nga dégg benn taalibee bàyyi ne waaw kon kay ñun amuñ problème ndax ñun dëbb seen ñu ngi téléphoné doomi bàyyi ñu ngi woote ziyaare waaye maa ngi leen di wax ne loolu baax na mais ziyaare du loolu ziyaare téléphone ziyaare wax la ñun Medina li ñu fa soxla suba ci àjjuma ji mooy ku ziyaare ci wax ku siyaare ci jëmm ku siyaare ci jëf daan nga siyaare ci téléphone yow góor waaye suba moom dañoo bëgg nga siyaare ci teew daan nga wax ñëwal ak jëmm ndax jëmm lañ soxla suba ak siyaare ci jëf siyaare ci jëf na téléphone manu ko siyaare ci jëmmi tamit téléphone manu ko te tey itam ma wax la ne wax ji bi ko Seydina Cheikh di wax booba téléphone amutoon kon ñu xam ne ziyaare jëmm la Cheikh Tidiane soxla woon man nga maay wax nag ne ma waaye communiqué ruuxaani ya xamoon na maanaam Cheikh daan na communiqué ak taalibeem yi ba mu gën a leer sax téléphone parce que loolu ñun niti safu yank yi xam nañ ko gëm nañ ko ma ne la baax na waaye daanu tere yi tamit ñu daan yóbbu seen jëmm yi nañ yóbbu jëmm yi suba ajjuma nañ yóbbu jëmm yi le 3 nañ yóbbu yi tamit alal yi gannaaw boo xamee ne da nga maa bëgg a wax ne man daan damay woote toujours téléphone waxuñ téléphone suba wala ajjuma le 3 dañoo wax waaw loolu nemmeeku la sax loolu wax la rek waaye ziyaare wax nga daan am ñun ziyaare teew la sëriñ bi woote ziyaare la sëriñ sa woote mooy muqaddam yi jëmee ci sëriñ ba Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima radiyallahu anhu ñes yàlla ko fi yàlla yàggal siyaareeb jëmm lañ bëgg ak siyaareeb jëfi tamit su ko defee nag bu ñu ñëwaan li nga ma laaj léegi Baye Niass radiyallahu anhu da daan bokk ak ñoom ajjuma naka jekk nag siyaare bi moom bis ajjuma lañ ko daan def muy sangu bés yi mu bokk ak ñoom ajjuma julli ci jumaam ji daf waxtaan tuuti jox rendez-vous nit ñu ngoon su guddi jotaan ñu teel ko lal lool daanoon mel ni gàmmo ndax gàmmo day xaw a guddee sëriñ bi sax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom ku daan teel a lal gàmmo la waaye même sax ziyaare bi moom la daan njëkk a lal ci heure bi mu daan lal gàmmo soo ma waxee ne bàyyi danaan lal 10h30 wala 10h ci gën caa bëri ci gàmmo ma wax la ne kon ziyaare bi sax daan nañ ko lal 9h wala 7h30 8h suñ ko lalaan nag muqaddam yëpp dañ daan teew suñ teewaan bokk ne ci ñi daan am kaddu ci kanamam rakkam Cheikh Serigne Baye al Musanna daan na wax da daan wax ci kaddu magi taalibe yi Baye moo waxoon ne mooy rasu ashaabi yi mooy bopp taalibe yi loolu mooy magi taalibe yi loolu gàttam magi taalibe yi daan na wax ci bopp magi taalibe yi maanaam su waxaan day wax ne moom mooy wax ci turu taalibe yi ba léegi tamit loolu dañu fa ku mel ni Baye Seydi Ali Cissé daan na fa am kaddu léegoo léeg ku mel ni waa kër ma Abdou Niang ñi ma la wax nii ne cosaanal siyaara ba rawatina ci dugub ja sax ñooy cosaan li daan nañ xam kaddu ma Abdou daan na am kaddu loola moo wëy ñu do ko def di ko def ba bis ni ko tey jii naka jekk kaddu yooyu kenn moo fay jib su kaddu yooyu jibee ba pare nag sëriñ bi mooy tontu su tontoo tontu nangu naa seen ziyaare lay doo xam nga taalibe bi kaddu maa ngi ziyaare lay wax sëriñ bi tamit kaddu nangu naa seen ziyaare moom lay tontoo Cheikh Abdou Khadir su ko defee nag bu tontoo nangu ziyaare gi tëjee ko nag ñaar mooy dana leen ñaax ci jaamu yàlla dana leen digal dana leen fàttali kóllëre gi ko booleeg ñoom ne du xaddina du xaskan du deret waaye yàlla rek la ànd ak ñoom ndax moo waxoon na leen ca bu muy commencé ànd ak ñoom ne leen wal ummatu qasdiya fihimu an asuqahum ila xadaratil bari rahimi ilahina man li ma booleeg jaam ñi ak li tax ma ñaanoon yàlla mu def ma may kenn di xutban faridan mooy damaa bëgg su ma yàlla joxee jaam yi ma xomat leen jëmee leen ca pee borom bi nga xam ne mooy barru mooy rahim te mooy suñu yàlla même ñu tudd tur yooyu falaa bëgg a jëmee nit ñi moo tax ma ñaanoon mbindee fi ànd ak man kon nag gannaaw yàlla jox na la leen ba tasee ngeen ak man tey di ma ziyaare fokk bàyyi daan na leen fàttali pacte bi leen boole ñoom mooy ahdi boobu nga xam ne moo leen tëkkee leen moom ne leen man ak yéen kat xaddina bii boolewuñu xaskanu alaaji Abdoulaye ma jur baax na lool boolewuma ak yéen li ma booleeg yéen mooy dama leen a bëgg a xomat jëmee ci yàlla kon nag li beesal loola bàyyi daan na ko nammat ci guddi googu maanaam bàyyi daan na nammaat loolu pas-pas yi namm ko lool ci naam jaayante gi te jaayante gi kat du jaayante dara la mooy dellu ci yàlla jaayante goo xam daf leen dellu ci yàlla mu ngoog dal da leen wax njëriñ yi nag beesalal leen ko ba pare nag tëjee ko ñaan yu réeréy ñaan yoo xam ne da ko daan tàmbalee ci àddina daan ci teg Afrique moom noonu daan ñaanee Afrique mu teg ci Sénégal mu teg ci Kaolack gi mu dëkk bu ko defee nag mu ñaanal jullit ñi ñëpp ñaan jàmm am ci àddina bi ñaanal taalibe yi daan na xàgg sax ci biir ñaanam yi di leen ñaanal ba ñaanal leen sax xorom soo xam ne
soxna yi dañ koy xoromee seen ci ni ndax daan na wax ne yàllaa ko yombal kat waaye su ko neexoon mu jafeel ko waaw mu jafeel waaw te mënta ñàkk tamit loolu daan wax daan wax da leen ko ñaanal ndax yàllaa ko yombal ndax su ko bëggoon a jafeel tamit dana ko jafeel ndax lu yomb rek ci loxoom la yombee bu leen ko di xeeb da leen ko ci boole ndax yàllaa ko yombal ndax mënoon naay bokk ci jafe yi te kenn mënu ko ñàkk am comme ni nga ko waxee su ko defee nag noonu lay xewee taalibe yi ñu dal di tasaaroo léegoo léeg fajar ji xar ñu julli fajar dem léegoo léeg du xàgg foofu nit ñi fanaan ci dëkk fanaan ñeneen ñi taal oto yi dal di départ di ñibbi bàyyeekoo fu nekk ci àddina bi delluwaat noonu nag la ko sëriñ bi doon defee ni nga ko waxee gannaaw buñ sañcee Medina ba yàlla def mu bàyyee ko fi 75 ñu continuer di ko def yaakaar naa ne laaj yaakaar naa da nga am yaakaar naa waaw mu ko ndax bi nga xamee ni jóge na fi en 1975 ca London ci Angleterre ñi ko fi wuutu tàmbalee ko ci Cheikh Aliou Cissé ba ci ki nga xam ne moo fi nekk tey ji ñoom it dañoo pérenniser loolu maanaam dañ koo saxal waaye nan lañ ko saxalee ak ni mu dëppoog léegi jamono ji léegi waaw ni ñu ko saxalee mooy saxal ak yokku ndax xam naa ne wér na ma ne tey suñ gisoon ku fekkee bàyyi ndax man mii di wax yow daanaka damaa ñëw rek seen ko muy takk bagaasam yi di dem ndax damaa gane àddina fan at yi bëreegul rek ma seen ko rab yàlla anu muy takk bagaasam yi dem kon man du ma la mën a nettali lu bëri ci toogaay ak jotaay ak ziyaareem su ma ca fekkee itam bëriwut waaye dama la wax ne tuñ fekkoon tey mag ñu ko fekkee ñu ne mag ñi buñ takkaan seen ziyaare yi ba pare jox ko bàyyi nu mu daan toll ñu ne nangam lay toll ñu wax la daaw fi mu toll da nga xam ne wax dëgg yàlla sunna su rafet sunnaal ko rek moo baax ndax du jëm la mooy ci ay jéegooy kanam waaye dootu xamante jéegooy gannaaw siyaare bi sëñ Jili lu xam jéegooy kanam la bi Seydi Ali si sa ñëwee di xalifaam bu njëkk ànd ak njaboot ak bàyyi gi ka ca mag di Cheikh Hadji Abdoulaye moom Seydi Ali sax mu confié Cheikh Abdoulaye lépp sax ci doxalinu yoon wi nekk ci gannaawam nekk kilifaam nekk léppam waaye baxee ko lépp mu da ko doxal ci kanamam mu da ko superviser di ko xool mel ni suñ jotaay bi buñ ko wutaloon raïsu saraf nga xam ne daay toogee ne la du ñu xool Seydi Ali sa mel noonu ci kanam njaboot ak bàyyi Seydi Cheikh Abdoulaye di doxal dama laa wax ne boobu siyaare bi dafa gën a sigrihu dafa gën a rafet dafa gën a jog dafa gën a baax dafa gën a sakkan ci taalibe yi ndax lu tax mooy dañoo réccu lañ jiital wax naa la ne siyaare bi sakkan la si li nga amee la da ngay déglu ci kaset yi nga dégg ñu ne diw sàngam joxe na dërëm nga dégg ñu ne diw joxe na junne xat ma nit diw bañ ne diw joxe na junne xam na ba léegi kaset yi am fi du ñàkk lu mel ni suñu rajo yi ca kaw la di ko mën a teg waaye boo déggee xat moomu ñu ne diw joxe na junne junne booba daanaka mbooloo mu yëpp ba ñibbee dañ koy yëm diw joxe na junne jooju lañ koy yëm booba nag sëriñ bi tamit dafa daan nangu taalibe yi baleen xam nga sëriñ dafay may liberté ay taalibeem da daan may taalibe liberté ñu daan def buñ jullee jumaa buñ jullee ak gée dañuy toog ci biir jumaa ji jottali katam boobu ñuy wax Seydi Aliou Diagne da nga xam ne ku fasaaya ni moom kenn gisuma ku mel ni moom ci wax su ko defee moo daan toog buñ joxee mu ne diw joxe na nangam Seydi Aliou ngi toog rek lu jotaay bi yàgg-yàgg Seydi Aliou fi mu toog ndax xam li ñooy def lan la ci jamono baay bi bàyyi demee itamit loolu luñ continuer ci kanam Seydi Aliou njaboot ak baay gépp ba ñuy toog Seydi Jili ma wax la fa lu sew ndax xam nga ne même njaboot ak baay gi dañuy teg ci ziyaare bi dañuy joxe seen alal ci ziyaare bi dañ ciy joxe te joxe bu yéeme lañ ciy joxe mooy dañ ciy gëppalante xat mu jot sax suñ paree rek buñ ne man ba daaw ak daaw jëg suñ ne ren ko ëppale rek da ngay gis ne sëtëb bàyyi lay doo wala doomi bàyyi lay doo waaw loolu maa ngi ci wax taalibe yi ne loolu lu ñu war a bañ la ñun taalibe yi ndax toujours rek dañuy gis ne doomi bàyyi wala sëtëb bàyyi mooy ëppale lu mu joxee ci ziyaare bàyyi bi loolu ñoom ñu ngi ciy jàngale waat li ñu ciy jàngale mooy lii fi mu jëm lañ xam fi mu jëm lañ xam te gannaaw def jëriñu la ñun kenn duñu jiitu ci def jëriñ te nag sëriñ bi waxoon na leen bu yàgg na leen njuréel gi baax na mais taalibe gi gën waaw taalibe gi gën ndax am na kudd goo xam ne buñ ko tibbee duñ ko séddu kuñ jur duñ ko séddu kuy wax ne sët laa ab taalibe rek lañ ko mën a sédd ñu ne gannaaw nag ci mbaax ak yàlla moom sédd nañu njuréel ba pare baal nag ñu bokk jeeg taalibe yi sédd ak taalibe bi bañ xam ne kenn gën ñoo doo taalibe te Baay Ñas moom xaama kan ci sëriñ si waaye mënta jëriñ ku du taalibe moom ak lum la jur ak koo mën a do rek mënul laa jëriñ te doo taalibe ba mu diir bi mu lay jëriñ moom laasa boobu moo xam gendeeku la moo xam ay fan la moo xam ay at la yaa xam sa diggante ak moom nangu taalibe rek ci la ko mën a defale waaye mënu koo def ci feneen su ko defee nag bi loolu jàllee Seydi Ali wax naa leen moo nekkoon foofa gannaaw gi bi mu gaañu Cheikh Abdallah min confié woon na fi continuer nga xam ne njaboot yëpp koo jiital muy xalifa Abbaay bu wër dégg nga moom itamit mu continuer ci xilaafaam bi mu demee Cheikh Ahmadou tegu ci moom lañ daan wax Cheikh Ahmed Dame moo ci tegu nga xam ne daanaka rek ndeysaan yàggul lool moo fi nekk bi mu demee itamit Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim moo fi nekk tey di xalifaab sëriñ bi may ñaan yàlla an yutila baqaahu zuhran lil islami wa qurratan lil uyuni
wa quutan lil arwaahi wa iswatan xasanatan liman kaana yarju llaha wal yawmal axir maa ngi ñaan yàlla na ko fi bàyyi pour mu njëriñal julli ñi njëriñal islam mu yàgg fi lool ndax yàggam fi dana jëriñ kër gi mais dana jëriñ islam bi lépp tamit dana jëriñ njaboot gi tamit ñu ngi koy kii waaye nag maa ngi joxe mention spéciale suñ kilifa suñ mag ci xat waaye suñ sëriñ ci tariqa bi ak ci diine ji ak ci fayda bi muy al imam al akbar Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé wax dëgg yàlla moom itamit te moom balaa ñu ñëw Cheikh Ahmed Tidiane waaye nañ ñëw sëñ Assane waaw foofu laa jëm ak liggéeyam bu am solo bi mu def moom it mu ngoo yow nag daanaka laal nga sama lañ ci bi foofu laa jëm alhamdulilah ndax bi bàyyi Seydi Ali Cissé demee nekkoon na limaani jumaa ji ma wax la place bi ko bàyyi teg xilaafal ko mu xamee ko jox cër bu rëy bi mu jox njaboot ak bàyyi gi bi Seydi Ali imam Hassan moom itamit ñëwee te bul fàtte ne imam Hassan it xalimba ak bàyyi moo ko def imam ci jumaa ji ni mu defee woon bàyyam Elimaan noonu la ko bàyyi defee Elimaan mu ñëw wuutu bàyyam moom itamit ci jumaa ji waaye ànd ak nijaayam yi ànd gu rafet di leen jàppale ci ziyaare bi jàppale gu yéeme moom it fa bàyyam daan boofu di fa toog su jullee gexee àllarba alxames ajjuma mun la koy defee mun lañ koy defee ziyaare bi bul fàtte ne fi mu ne nii tàmbali na àllarba tey di alxames ji ñuy waxtaan maag yow suba di ajjuma dala 3 ñetti fan yëpp buñ jullee gexee rek yàllaa xam illaa macha allah feeg jaamab yàllaa ngay joxe dara ñu toog di ko jël di ko bind su ko dee Imam Hassan noonu la daan def ànd ak secrétaire yi ñu ko boolee toon ànd ak ñi nga xam ne ñoo yore mission boobu ak liggéey boobu suñ paree xaan mu dem jébbali ko nijaayam yi nga xam ne ñoo yaayam ñoo bokk bàyyi wala ñu bokk ndey ak bàyyi xam nga loolu lu yéeme la su ko defee muy taxawaay bu rafet moom Imam Hassan moom itamit yal na ko yàlla yërëm dëkkal ko fi fasihi jinaani dëkkale koog Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu boole koog Seydil Wujud ca barsaku Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu moom Seydi Ali Imam Hassan Cissé moom itamit noonu la gungee woon yëf yi gannaaw baayam ànd koog nijaayam yi ba yàlla jëlee ko fi 2008 moom itamit bàyyee ko fi comme ni ma ko ñaanalee julli ñi ñëpp a ngi koy ñaanal di ko jooy te noppeeguñu dégg nga foofu sax danaa fàttaliku jàmbaar ju rëy muy Cheikh Mahamadul Mamoun Ibrahima Niass ku mënoon la ci ziyaare bi su ma tuddee sax ne njaboot ak baay gi ñoo ciy man fokk suma xel daj kooku waaw fokk suma xel ndax mobilisation bi mu ci daan def ak coono bi mu ci daan def ak li mu daan ñaaxee nit ñi pour nañ jublu ci lii rawatina sax ñun ndaw yi ñun ñi daan ñaaxee ak xamal ñu ci loolu ci lépp rek ci lim ko def ci loolu ba nga xam ne tey lu bëree bëri yomb na ci ndimbalam ak ci mbaaxam moom nag naataangoom Imam Hassan la woon ci jëf naataangoom la woon ci njàngandoor ndax ñoo jàngandoor daanaka sax imam Cheikh Mouhamadoul Mahi Mamoun daanaka sax ñoom ñaar ay morom la ñoon caat ndax magante ga bëriwul lool waaye muy nijaayam waaye lu mën a xew rek daan nañ dimbale sëriñ si maanaam seen nijaay yi ci buntu bii nga xam ne booy buntab sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu tey nag yëf yi ñëw ci loxob suñ mag comme ni ma ko waxee suñ kilifa suñ sëriñ ci hadra bi suñ limaan Cheikh Ahmed Tidiane Ali Seydi Ali Cissé moom itamit mu ci def lu rëy rëy yóbbu ziyaare bi ci noo bu kawe dafa am yoo xam ne kenn mënu ko wax ci télévision mais damaa wax ne mboolem li mag ñi doon liggéey dafa mel ni nataay yi yëpp dajee ne ci loxoom yal na yàlla yàggal ko fi tam may gën koo may wér gu yaram ak jëmm gën koo dëgëral pas-pasam yoon wi mu rëdd nii tegu ci liggéeyal péeb maamam bi te di ko jaaree ci buntab ki fi maamam ba muy nijaayam yi te ka ci jiitu muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yi ñu ngi koy ñaanal moom imam Cheikh Ahmed Tidiane yi yàlla gën koo dëgëral bu baax a baax ndax moom de bu fekkoon ne course la damay wax ne sànni na karwaas képp kuy mu xaddama baay wala ngay taalibe baay ci jiitu la ci lef nii nga xam ne mooy lefam jëf jëmee ko ci pay bi gis nga jëfi Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé Cheikh Jili yemut ci ziyaare bi rek nit la koo xam ne lépp lu def mbiri na mu propre rek ci lay xëy ci lay gont foo ko fekk rek dara du mbiram la mooy léegi lu taalal dëkk baayam bi maamam bi duut la mooy lu yëkkati fay ba maamam bi duut la mooy lu tax ñaaju ci kër gi xam jàmm ak nekk ci jàmm loolu nag li may wax nii nag waxuma ko pour ne damaa bëgg a tagg benn saxsiya boo xam ne suma sëriñ nga déedéet dama koy wax ngir ne dëgg ju ma gis la waaye conseiller la itamit boo xam ne dama koy sànni képp koo xam ne taalibe la ndax damaa ragal ne taalibe war ta mën a gën a jege koo xam ne sa waajur bu jigéen mooy taawam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala maa yaakaar daal kenn mënta doo taalibe daal ba mën a wax ne daal yow yaa gën a mën a jege Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé bàyyi ñes ci buntab taalibe ndax su fekkee taalibe la ku ne xam ne bàyyam lam doon ba xamee ca taalibe xameewut ci taalibe ca lam xam ci bàyyi dara la mooy ak xilaafa la ci jëlee te xilaafa googu dara mayit ko la mooy
ak taalibe rek moo ko mayoon. dëgg la léegi nag su loolu jàllee yi tamit su fekkee yow da ngaa bëgg a wax ne taalibe nga. yaakaar naa ne mënoo wëree ak taalibe. ba ëppalee koo xam ne maama yaayam mooy taw Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu mu futtee ko ànd ak mboolem rakkam yi ku mel ni Cheikh Mahi ak ñu ni mel ñuy liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci kër gi nga xam ne buñ la joxee rek ñu gis na ñuy def buñ waxut joxee ñoom danañ créé loo xam ne fokk nit ñi danañ joxe jublu ci pour jëriñ jaam ñi pour defar bakkani jaam yi ak defar seen roy ak seen xol yi ak seen jëmm yi comme ni ma ko waxee ak rawal leen ak rëccu moo leen rawal moo leen rëccal loolu sax dana ñëw ci waxtaan insha Allah ci kanam tuuti su ko defee nag ñun ñëpp nañ waaj pour fekki xalifa bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass mi nga xam ne buñ takkee muqaddam yi nga xam ne fi mu ne ñoo wuutu bàyyi xam nga sax laaj bi loolu noonu ñoo fi nekk tey muy suñ baay alhaaji Barham Aboubacar Musanna mu Sëriñ Mbay nga xam ne yow daaw déglu nga waxam daaw jéeg ndax yéen TFM xam ngeen na ngeen defee woon muy waxee ba tey ca kàddu baayam ja waaye su kàddum jibee nga xam ne Cheikh Sëriñ Mbay xaqiiqatan moo toog ci jotaay boobu di wax ak taalibe yi ndax lépp lu jëmee mbir ci taalibe dana ko wax waaye seetal nag Cheikh Ibrahim Aboubacar il Musanna miy wax Niass la sant baayam ak Baye Niass ñoo bokk benn waajur wu góor muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu waaye su agsee daay wax ne man de ci suuf laay toog daay wax ne heure bi ñu wax ne ci la ñuy teew ci laay toog daay wax ne du ma fi jógee te jeexut te ñaar nga jëng ci moom fi mu ne ak mag yal na ko fi yàlla gën a yàggal ak wéradi yal na yàlla wéral cëram yi lool waaye ku ne xam ne ne yaram melatul na meloon te mag gi dikk na ci mag ñi la bokk fi waaye loolu yëpp du feeñ jotaay bi day toog man daaw seetlu naa ko même ñun toogee sax toogi ñu sax soppiwu ko toogi nii sax soppiwu ko ñu ngi xaar ren tamit comme niñ daan xaaree daaw tey Kër Madiabel mu ngoog ñu ngi xaar tamit niñ daan xaaree tey ba ña ngeen ma tàmbalee ko ca ma Abdou ba ren ñu ngi xaari tamit suñ baay Amadou Niang mi nga xam ne Ahmadou Niang mi nga xam ne ren moo wuutu suñ baay Barham mi nelaw ci at mi passé rahmatullahi alayhi nga xam ne mooy xalifa tey ba ña ngeen tey ñu ngi koy xaar di xaar mboolem muqaddam yi su ma waxee loolu rek dafay doy ndax mboolem muqaddam yi mënatuma ko limaan ndax loxoon naa ko ñoom it ñu ngi leen di xaar ñoom itamit seen kaddu Kër Madiabel dana jib mooy kaddu kër Baay Cheikh Serigne Baye Aboubacar il Musanna kaddu tay ba ña ngeen dana jub ca jotaay ba noonu la daan demee al imaamul akbar mi war a jébbale ziyaare bi nga xam ne moo ko dana jale muy Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé kàddum dana jib bu fa ay surafa wu nekkee nañ daan def danañ leen laajal hadiya ba pare sëriñ bi joxaat leen hadiya ay boppam su ko defee sëriñ bi tëj jotaay ba tëjee ko nag ni ma wax ne noonu la ko bàyyam daan tëj Cheikh Jili damaa bu ko wax foofu ci buntu boobu ne taalibe yi nañ xam ne Baye Niass ci boppam la ñooy fekki ci ziyaare bi dëgg la Baye daf ñoo waxoon njëkk fàddum ci ay xat yu néew ne su ma fàddoo ba ngeen tànn place ci gannaaw jumaa ji noonu la ko waxee woon ba ngeen tànn place ci gannaaw jumaa ji denc ma fa na ngeen xam ne nii laa fay nekkee maanaam wax na nit ñi ñun dañu wax na mooy nee mu ne su ngeen ma suulee ba def jal bi tuddee ko xabru yéen man ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'til abda mal kullu xayyara loolu laa fay nekkee ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'til abda mal kullu xayyara loolu ma wax yaaram la ma wax ko ci wolof Baye dafa wax ne su ngeen ma dencee ba den yéen man damay dëkkaaleeg borom sama borom lay dëkkaaleeg ci saasi masta ñàkk dëkkaaleeg moom it mu ngi lay xamal ne dee man tàqale wu ma ki ma dëkkale woon ki ma dëkkaatoon danaa dëkkaaleeg borom bi beneen façon dëkkaale dëkkaale bii borom boobu may dëkkaale borom boobu wahaabu lay tudd ndax waahiban lay do aji maye lay do te xam nga bokk na ci asmaa'ullaahi husnaa yi yàlla mooy wahaabu aji joxe ji xam nga wahaabu ci tur yi mooy koo xam ne buy joxe gi du dagg yàlla bu lay mayee ci buntab wahaabu xam nga am na ni koo xam ne yàlla ci buntab tur ñoo mu'ti la koy mayee am na koo xam ne ci buntab razaqu la koy mayee bàyyi nañ ne nag buñ ko defee ci xabru bi yàlla dafay tëjali ci melaw wahaabu fekk si ma ci xabru boobu dëkk ak man nga xam ne su may jox gi dootu daggati waahiban buur boo xam ne waahiban la dafay joxe te jox gi may jox dootu daggati foofa nag lépp loo xam ne jaam bi soxla na ko rek foofa lañ ko koy joxee kon nag ku ko fekki ji foofa lu war a xew sa njiri ki ñooy fekki mooy bàyyi xamuñ sikk sàkk de tànnal nañ ko fa mu ñu waxoon li may wax nii nag zahir la de waaye ñi tënku ci bàyyi te bëgg ko te jàpp gi wér ak taalibe waxuma soppe kese nga xam ne taalibe la li bàyyi indi woon tax la cay bokk ba nga bokk ca xam nga ne yow sëriñ bi deewut ci sa xol bi ku sëriñ bi deewut ci xolam bi nag yaakaar naa buñ ko wooyee Medina moom
war naay gaaw a mën a dem ndax xam na lam fay fekk ndax xam na lam fay fekk te ñoom li ñuy mën buñ ko noppee gis mooy raw foofu buñ yàkkaarloo te keneen ki nga xam ne àggut fi ma wax ne sëriñ bi deewut ci xol bi moom na àgg feneen maa ngi koy wax ne ko sëriñ bi nee na foofu ñu denc ko te ñu war ko faa fekki ñun le 3 ne na moom dafay nekk koo xam ne dafay dëkkaale borom boo xam ne waahidan la tudd mooy kii joxe te joxe gi du dagg te nag foofa nag lu jaan di xalaat rek foofa lañ ko koy joxe nañ boo fi foofa ñu jox ñu liñ jox soxla te yaakaar naa fi ne ñun ñëpp soxla nañ dara te wax naa ne ziyaare bi sakkanal la li nga am te it nag sëñ jiiri damay wax toujours ci wàllu sëriñ si ne te loolu dafay valable ci sëriñ si ki nga xam ne moom nga gëm ne li nga xam yëpp moo la ko jox su la ca laajee tuuti ragal naa ne booy gor war nga ko fekk jox ko te it nag sëriñ bi seetal mu bàyyi la itamit 1 an bi nga ne ci sa bopp ci sa programme yi ci sa fi bopp ñu tànnal la benn bés nga sa mag yi muqaddam yi tànnal la ko te njëkk la ci te jiitu la ci bu sàppe woon ñu ba ko su jëriñu toon ñu ba ko su sakkan toon ñu ba ko su barke wu toon ñu ba ko nga xamee ci ne kon sakkan na barke na te saf na moo leen ci bàyyi ñoom mag ña ñu jiitu la ca lool ba pare nag ñu ne la ñëwal ñu defi ko kooku nag dama ne suñ la ca wooyee ci ay mbiram war naa dem yow 12 mois yi dañ la ko bàyyee waxuñ la ñëwal ziyaare si mu xaddam yi ñu ngi la ko tànnal bés ne la ñëwal ñu ziyaare si te Cheikh Tidiane wax na léegi ci Fadatul Ahmadiyya ne warut la woon ñetti fan ñu bala ñetti fan bala ñetti weer bayut ñu bala 6 bala 10 ba 12 ñu door laa woo ci benn bés ne la ñëwal ziyaare si bàyyi ñu la ñëwal ziyaare si bàyyi ñuy ñëw ma ne kenn warul laa teree ñëw bëgguñ ko xeble ren waxoon naa ko daaw sëriñ bi nee na bëggut ren ko xeble sëriñ bi may wax ne waxuma Cheikh Tidiane waxul ne nañ ko ziyaare si waxuma xalifa bi sëriñ si laa wax al imaamul akbar ak ñaand ak moom ci muqaddam yam yi ñu ko mag ak nijaayee nee na ci biir muqaddam yooyu may tudd ñoo wax ne ren bëggu ñoo may kenn ngant ndax la ñuy séddale ci teew rek lañ ko mën a joxe cërëb xejj la xojja koy jël cërëb xejj la ren xojja koy jël mënuñ koo jox keneen ci ab yóbbante na ñëpp teew te bu ñuy teew nañ teewaale seen jëmm nañ teewaale seen man-man nañ teewaale seen xalal loolu mooy loo xam ne nii waxoon naa ne mënuñ koo woon ñàkk a wax ci buntu boobu su ko defee nag nga ne ma bu am solo la waaw nga ne ma waaw ndax loolu sax sëriñ bi daan na ci soññe ma ne la waaw daan na ci soññe maa ngi gis benn leetar bu muy wax ne ci xàqi kum doon bind leetar yaakaar naa ziyaara la sax waaye wax ji sax bu dul ziyaara dafa dëppoog ziyaara te ki bind leetar bi moo mën a toll yow tey ci taalibe yi man de xamaguma ci ku jot kooka leetar bi ma wax bu nga wax ni dara tuuti laay wax ci leetar bi xamaguma ku ci wax bàyyi daf ko bind leetar wax ko ci biir wax ja ne ko wala ba'sa an taxdura maana walaw ayyaman qalaila li yaj'alaka cheikh Tijaani min fursaani hada al maydaan wala min fursaani al maydaani yow diw mu ne ko maa ngi sàkku ci yow bindantey lettre yi baax na lool yónnee ma hadiya mi may yónnee baax na lool jokkoo bi ci ay ndaw yooyu xebal ci man baax na lool li ngay joxante may yow ay yëf baax na lool ñaan yi ma lay yónnee baax na lool waaye manta ñàkk wala budda an taxdura maana walaw ayyaman qalaila li yaj'alaka cheikh Tijaani min fursaanil maydaani wa ma dalika ala llahi bi azizin manta ñàkk ci yow diw du ma tudd tur jaru ko waaye kenn ku ne nag nga jàpp tey ne diw mooma moom la wala diw mooma way juróom wu góor la woon manta ñàkk ci yow diw nga teew même buy ay fan ci ñun kon nañ jàpp ñun le 3 mu bokk ci ay fan bi bàyyi wax waxul ko ne nga teew weer ci man de waxul ko ne nga teew xat mi ci man de donte ay fan la yow diw manta ñàkk nga teew ko Medina ci suma kanam ci man soo ci teewee lii moo la ciy dal mooy sooy ñëw rek Cheikh Tidiane dana la boole ci ngandam yi booy teew rek teew gi dana sabab li googu mooy dana nekk sabab ci yow Cheikh Tidiane boole la ca gaayam ya dana la boole ci gaa ña raw ci kursu ba dana la boole ci gaayee ngandam ya dana la boole ca ponkelam ya su fekkee ne teew nga ci man mu ne koo te loolu kat du yomb yàlla la du lu jafe yàlla léegi nag loolu ñaar nga ciy déggee lu koy maye jar na lu loolu ñaar nga ko ciy déggee mooy kon kooku daanaka dañ ko xoo ci ne ko xam na loo xam ne li ma waxoon léegi rek cërëb xejj la xojja koy jël muy benn ñaareel bay teen wane na ne ziyaare ji mënta ñàkk ñetteel ba mooy jëmm ji mënta ñàkk taw ndax ki ko bàyyi wax dañ daan bindante mu daan yónni ndaw bàyyi di yónni ndaw foofu maa ngi fiy junj muqaddam yi mel ni man nga xam ne dañuy dajale dara ba naw ko xebal ñetti nit ñeenti nit teg ko seen loxo ne leen yóbbul leen ma ko Medina loolu moom ñi mel ni mën a ko ñemee waaye du yoon parce que bàyyee ngi wax waa ji ne ko fokk nga teew mënta ñàkk muqaddam yi ci boppam ñoo war a jóg takkaay yore li ñu xamee te yokku ko lool nag ndax ñoo gën a xam ne yokku nañ te yokku ko lool ndax ñoo gën a xam ne yokku nañ ànd ak ñi daan ànd ak
dem ziare ji Baye le 3 fekk ko Medina Baye comme ni mu waxee kii ne ko soo ñëwee ma boole la ci ngandi Cheikh Tidiane yi parce que man wér na ma ne xamut ku nekk taalibe Baye di njiit ci yoon yi moo xam muqaddam nga wala peut-être Baye daayira nga te duwul ne sa mbébét mooy nga bokk ci ngandi Cheikh Tidiane waaye nag sëñ ji li lu sawane foofu mooy ndeke yow Baye ngay fekk si mais Cheikh Tidiane yi moo lay def ngand moo lay def ngand seetlu nga ko léegi alaka Cheikh Tidiane yi dégg nga ko min fursaanil maydaani wa maa zaalika alallaahi bi aziiz waxu ko ne su ngeen ñëwee soo ñëwee ci man yow def ci ay fan ma def la ngande su ma sëriñ ba borom yëf yi Cheikh Ahmad Tidiane Sërif radiyallaahu anhu moo lay def ngande sëñ bi xam nga soo Cheikh yàlla fay fekk Cheikh yàlla fay fekk moo tax te li laay gën a xamal loolu man sax li damaa fàttali wiraasa gu rëy xam nga yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal jullit ñi ne leen borom gàmmu gi insha Allah te mu ngi ñëw qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah waxal jullit ñi ne leen su fekkee ne nii seen ngëm gi dëgg la te bëgg nañ man ma bëgg leen nañ la topp yow nañ la topp yow yonent yàlla yonent ngay topp waaye yàlla mooy bëgg waaye yàlla mooy ma dégg yéen ñoo bëgg ci la sell nga ne yonent ngay topp xanaa kay boo toppee sëñ Jili la war a bëgg boo toppee Cheikh Ibrahima Biteye la war a bëgg waaye Cheikh Abdoul Khadir Jeyni ñan ngay topp waaye yàlla mooy ñëw bëgg ci la sell nga ko mu ne ko nag bu ngeen bëggee man ma bëgg leen man yàlla topp leen suma yónnant bi ma bëgg leen yónnant na yow yaa leen koy wax bàyyi nag mu wax waa ji ne ko soo bëgg Cheikh Tidiane yi laa bëgg mu def la ci ngand yi waaye dara du ko maye la may dangaa teewal ay fan yooyu nag nañ jàpp àjjuma le 3 mboolem taalibe Baye mboolem muqaddami Baye ne le 3 ci àjjuma ci fan yooyu Baye doon wax waa ji ci la bokk bal jéem a xam turi waaja jàppal rek ne yow yaay waa ji yow ndax li waa ji bëgg ragal naa ne amul benn taalibe bu ko bëggul ñu boole la ci min fursaanil maydaan loolu yaakaar naa ne bépp taalibe bëgg na ko te Baye ne na wa maa zaalika alallaahi bi aziiz jafe ut yàlla ka waxoon ne jafe ut yàlla nag moo fa nekk ba léegi di wax ne maa ngi diyaale sama borom ci xabru bi di kii sëñ Jili buñ fa fekk sax Baye ci misaal ci xel rek buñ fa fekk Baye mais nañ fa fekk Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass xëy suñ ko fekkee Medina suñ ko fekkee Medina li Baye man ci ñun ñëpp mën na ko ci ñun ndax moom la Baye wax ne pare naa ci moom moom la Baye wax ne li ma jublu woon ci moom mat na moom la Baye wax ne li ma bëggoon mu mel na ko xalifa bi ñu yore nii Baye wax ci waxam ne wa fii tariqi ahmadu wa ahmadu najlaaya tëmma fiihima ma aqsidu maa ngi nii jóg yoon yu ma dem bokk ne ci ñaar ñi may gunge kenn ki Ahmad Daam la tudd mooy xalifa bi dem li nga yàlla ni mooy defee kenn ki Cheikh Ahmad Tidiane yi la tudd suma doom la ñaari doom yi li ma soxla woon ci ñoom mat na ñaari doom la yoo xam ne li ma jublu woon ci ñoom yàlla matal na ko ñaar la ñoo xam ne daal bu fekkee dama doon ñaan yàlla ci ñoom baax nañ su ma doon ñaan ci ñoom yàlla mat nañ su ma doon ñaan yàlla ci ñoom jub nañ lu ma doon ñaan yàlla bàyyee xam sax parce que man waruma fee nekk di jéem a définir li bàyyi bëgg ci ñoom waaye daal man suma xel mu gàtt mi li mu jàpp daal mooy lépp lu nit ku baax di mel bàyyi ne ne ñoom ñaar mel nañ ko ñu nitaay mel ba raw nañ ñu nitaay mel ba doon ñu war a doo def nañ ko ku bàyyi wax nag ne pare naa ci moom pare na mat na ma ne buñ demoon sax bàyyi absenté Cheikh Tidiane Sërif Ahmad Tidiane nekk fa man na li bàyyi man ci ñun ndax bàyyee wax ne pare na ca pareem nga la ñooy pareelee ñu dem bu ñaagee dégg ko nopp yi mu def ci lu nopp masta dégg ñu dégg ko xol yi mu defar ko ndax xol dafa bëri ay adraan mooy ay gàkk-gàkk ñu dénk ko roxo yi ndax bàyyi waxoon na ne li roxo yi ayibun mu defar ayib bakkan yi ak roxo yi te bàyyi na ne laysa fii raybu ayib bi ma wax ne mu ngi ci roxo xamul sikki sàkka mu ngi ci xol mu ngi ci jëmm mu ngi ci bakkan bàyyi na ne loolu laysa fii raybu xamul sikki sàkka koo mën a do rek foog ne newut ci yow bàyyi ñes na la mu ngi ci yow ñëwal soo ñëwee fekk ko fa moom yow su fekkee amoo mat gu xem ni bàyyi nga fa fekk yow xam nga yaay matadi bàyyi daan na wax ne yàlla fàdduwut kenn nit ñee fàddu yàlla moom bàyyi na ne yàlla moom fàdduwut kenn nit ñee fàddu yàlla soo demee ba mel na nga fàddu bàyyi yow loolu sa problème la mais doo perte bokk da nga ko fekk Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass moom la ñuy ziare ji mu def ci yow li bàyyi mënoon a def ci yow ndax bàyyee ko wax ne mat na pare naa ci yow mat nga ku mat na ko àgg ci moom matal la loolu beneen point la boo xam ne bëggoon naa ko jox taalibe waaw bu beneen point la boo xam ne bëggoon naa ko jox taalibe moom lañ fay fekk insha allah te ku fa fekk Cheikh Ahmad Tidiane fekk nga fa Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim fekk nga fa itam ki nga xam ne mooy maamam maam Abdoulaye fekk nga fa turandoom itam di sëñ Cheikh Ahmad Tidiane beneen tawfeex gi nga xam ne moo nekk ci ziar bi xam naa buntu bi moom la ñuy tëjee ndax waxtu ñu ngi ñuy wax ne waxtu yi man na mooy jamono bi ko mag ñi jàppoon da nga gis mu tafu ci mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne beneen tawfeex gi nga cee am mooy loo joxe sa addiya gi nga indi ci ziar bi ñu dugalal la ko ci bisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dana ko ful barkeel ko nga duggaale benn yoon ci wàccaayu nag gàmmu gi nga xam ni incha allah weer wi teru na waaw man ziara bi biñ ko commencé jàpp muy jege gàmmu geeg léegi
sëñ ji dama ci am jàngat bu rëy boo xam ne Baye Niass ci boppam ci mbaaxam moo ñu jàngal jàngat gi mais wóorul ma ndax ñëpp am nañ ko waaye man am naa ko ci xam nga Baye dafa wax ci benn fatwa bu mu def ci téeram bu ñuy wax Jawaahiru Rasaa'il di wax ci wàllu ziyaara waxul nag ziyaare boppam bi moom ndax moom wax naa la ne xootewul ziyaara xam naa bi may wax loolu pour ñaax nit ñi ñu ziyaare ji sëriñam ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la wala sëriñam bi Maam Alaaji Abdoulaye Niass Baye daf caa wax ne faalamu anna al murida laa yataraqa bi taqarrubin misla ziyaarati taalibe bu nekk nag xam ne laa yataraqa du yéeg jëm ci yàlla yéeg gu gaawee ni mu ziyaara gaawee yéegale nit Baye na ne bépp taalibe xam ne manta yéeg ci yéeg goo xam ne bi taqarrubin la daf koy jegeloo yàlla mu mën a gaawee ni ziyaara gaawee ci yéegal taalibe jegeloo ko yàlla dëglu nga wax ji de dëglu fa dama bëgg na nga jàpp foofu bu baax a baax léegi nag du loolu du am gàmmo gi insha allah bu ñu yàlla dimbalee mën naa am ajjuma ji mu nekk benn fan su nekkee benn fan wala mu ñaar yàllaa xam mais gàmmo weeru gàmmo dugg na ñu ngi ziyaara ji Baye ne xamul lu gën a gaawee taalibe bi yéegal ko moo sëñ jiine fu ñu yéeg la mooy jëm ci yonent sallallahu alayhi wa sallam képp fu ñu jëm ñun bu ñuy yéeg fu ñu jëm jullit bu yéegee fu mu jëm la mooy jëm ci yonent feneen fu mu jëm rek yonent gënal ko dëgg la mboolem ko am ndam rek la ko gënal mooy soo koy tudd nga tudd ko tur wu jege ak yonent sallallahu alayhi wa sallam Baye sax daan nañu wax ne ñu ñaar bu ñuy xëccoo la gën a jege yonent gañe na Baye mu ne ñaar bu ñuy xëccoo bu ci sonn seetal la gën a jege yonent rek loolaa man ñaar buñ koy gënale la jege yonent gën Baye loolu daan wax moo tax daan na àggal ñun sax nañu te loolu moom laay tëjee daanaka daan na àggal ñun sax dañu wax nañu laylatul mawlidi man Ibrahima Niass bokk naa ci sëriñ si wax ne si gëm ne moo gën laylatul qadri dëgg la ndax laylatul qadri kat ngëneelam yëpp ay wàcc ak malaaka ak wàcc ak jibril nag ak salaamu hiya hattaa matla'il fajri waaye laylatul mawlidi moom wàcc ak yonent yàlla Muhammad la mi nga xam ne mooy patron yi jibril ndax jibril moom la doon liggéeyal 23 ans su ko defee nag maa ngi wax dafa mel ni yaa ngi may won ne waxtu bi jeex na maa ngi wax ne bàyyi na ne xamul dara lu mën a yéegal taalib bi loolu kon suñ ñu jàppale ziyaara bi mu sës ci gàmmo gi dañoo wax taalibe yi ne ñëw leen ñu tegal leen escalier ngeen àgg ci yonent bi waaw escalier bi ñuy àggalee yonent bi moom lañ teg ajjuma ku bëgg sa gàmmo nangu ku bëgg sa gàmmo neex ku bëgg yonent ne la marhaban bienvenue welcome ñëwal ajjuma ñu teg la ci escalier bi laay àggale ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bàyyi na nag xamul benn lu mën a gën a gaawale xéegal taalibe ci jege yàlla ak jege yonent yàlla Muhammad lu mel ni ziyaara te yàlla moom mi mënu caa dem te jaaroo ci yonent te ajjuma la ziyaara bi yonent ci tegu kon nañ jaaree ci ziyaara ndax ñu mën a àgg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Jili maa ngi gërëm bu baax di la gërëm di la sant di gërëm mboolem ñi ñu doon seet di wax ne su baaxee ci ñi ma yónni la rawatina Cheikh Abdallah Muntaqa mi nga xam ne sëriñ bi mawlaaya wa mawlaakum Cheikh Ahmad Tidiane xalifatu saahib faydati moo teg communication yi pays bi ci loxoom ma bokk ci ndaw yu ñàkk xam-xam yi muy tànn léegoo léeg ci wax loo leen lu mel nii man it su ma bëgg di ma xiir ma di ci dem maa ngi wax nit ñi la lu ci baaxut ci man la waaye mag ña sos yëf yi suñ doon wax dana gën a rafet nii suñ doon dénkaane dañ dénkaane lu gën a mel nii mais maa ngi wax taalibe yëpp ne bu kenn échappé ziyaare Medina bi ngir ne man dégg naa ndéyi ne xam na lu ñu war a joxe ren ci ziyaare bi ak lu ñu fa war a programme ak lu ñu fa war a def koo xam ne ku tardé buñ la ko nettali lee du la neex maa ngi bienvenue mboolem soyez soyez anniversaire addina bonne année addina bi yëpp bonne heureuse année pour ñu ànd ak jàmm ak musulaay rawatina suñ mbokk ki nga xam ne ku mën a liggéey la ci kër gi muy Youssou Ndour mi nga xam ne mooy borom kër gi te yàgg naa kër gi yàgg naa kër gi loolu lu bëri laa ci mën a wax loolu beneen yoon danañ ci wax waaye nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Abdoul Khadir jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahim bi tey jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ñu doon teewlu boobaak léegi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax li ñuy tëjee rek mooy la waajuram wu tedd wa doon wax ci ziar inna lazina ila sarsara xat xasado ziarati faaraxu daareen aw saara kon koo xam ni ziar bokk na ci lii nga xam ne moom la tëjee léegi rek mën na defal loolu nit ki kon war naa gën a fonk bu baax ziar ki nga xam ni mooy sëriñam rawaate na nga am sëriñ bu mat sëriñ bu day na Maulana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim kon ñi ko àndoon ak ki nga xam ne mooy Vieux Diouf ci réalisation bi ànd ak Babacar itam ci wàllu technique vidéo yi ak toog ci wàllu son bi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm seen télévision Futurs Médias moo leen indiloon waxtaan wi ngir waajale ko ngir soññe ko itam ci liggéey bu am solo boo xam ni mooy ziyaare nitu yàlla te xam njëriñ yi nga xam ni mën na jëriñ ñi koy def waaye mën na jëriñ sax réew mi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.